Le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB, Serigne Mamor Mbacké Ibn Cheikh Mouhamadou Mourtada, et le conseil académique ont l'honneur de vous inviter à prendre part à la cérémonie de remise de diplômes et de graduation qu'il organise le mercredi 14 février 2024 à l'enceinte de l'amphithéâtre de la faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations de Touba Ndam Darou Alimul Khabir. Ce sera à partir de 10h. Messieurs, dames, cette cérémonie marque le couronnement de la deuxième promotion du premier cycle licence dans diverses spécialités. Séances religieuses, électromécanique, informatique de gestion, agriculture et élevage, agroalimentaire, des spécialités qui occupent une place très importante dans la vie de l'université. Messieurs, dames, retenez bien, la mise en place sera bouclée à partir de 9h. Votre présence est vivement souhaitée. أنزل عليك الكتاب أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة فيتبعون ما تشابه منه digalu Serigne Mamor Mbacké mu Cheikh Mourtada nekk président Université Ahmadou Bamba ñoo ngi leen di dalal jàmm ci biir mu dalal li ñu ci Daaru Alimul Khabir mu nekk fii ci UCAB Université Ahmadou Bamba fii ci Daaru Alimul Khabir di dalal bu baax sunu gan yi nga xam ne ni ñoo ñëw bokk ak sëñ bi bis bi tàmbale ko ci kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñooy njabootu Cheikhul Khadim te jóge ci kër yi fasanti ko ñëw teew fi ngir bokk ak sëñ bi bis bu mag bi nga xam ne nii ci lañ nekk waaye dina jàpp bu baax ci fi teewal distancement supérieur moom tam ñu na koy dalal ci bis bi di dalal kilifa bi nga xam mooy directeur enseignement supérieur moom tam ñu koy dalal waaye dalal boole suñu bokk académiciens yi nga xam ne ni ñoom tam ñëw nañ fi bokk ak sëriñ bi bis bi di dalal jàpp baax itam njabootu Al-Azhar wa association Al-Azhar islami li tarbiya wa taalim te ci bopp bi di mudirul am Serigne Saliou Mbacké Mourtada jiite ko ànd ak mboolem jëwriñu daara yi mudirul yi nga xam ne ni ñoo nekk ci muxtalifil marakiz wal maahid al-azhariyya fi Sénégal wa fi xaarija kon ñoom tamit leen di dalal jàmm ci bis bi di dalal jàmm bu baax itam suñu mbokki école yi nga xam ne ni ñoo féete Touba te ñëw bokk ak ñun bis bi ay monstat yoo xam ñoom tam ñi ngi bay seen waar ci biir toolu jàngale bi nekk ci biir dëkk bi ak ci yeneen gox yi fasanti koy ñoom itam ñu ngi leen di dalal jàmm ci bis bi di dalal tam jàmm moo leen autorité locale yi nga xam ne ni ñoo fii ci département Mbacké ak région de Diourbel yëpp tàmbale ko préfet sous préfet waaye inspection ba ci IAT ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal ñu ñëw bokk ak ñun bis bi di dalal jàmm bu baax itam mbokk yi may di jàmm ak mbay ñoom it am na ba ñoo xam ne nii doxoon nañu leen préparation incha allah ren am na ba juróom-ñaar yoo xam ne am nañu ay seen licence te ay ingénieur agronome yoo xam ne nii seen loxo war naa mën a dugg bu baax a baax ci biir Sokone Sénégal ñoom it dañ leen jox seen diplôme incha allah suñu noppee nag jàll Dakar xam ngeen ni moom ay département yu fasantikoo moo fa nekk am ñuy def électrotechnique am ñuy def électromécanique am ñuy def informatique et gestion ak yu mel noonu ak yeneen département yoo xam ne nii incha allah dañ ñëw ci kanam moo ne ci bànqaas bi wuti yooyu am nañ ba juróom 58 étudiants yoo xam ne incha allah am nañ seen licence professionnelle wala génn nag mën na liggéey réew ñu bàyyi xel nag licence yi nga xamante ne Ahmadou Bamba di joxe moom ay licence professionnelle lañ koy tuddee mooy koo xam dañ koo waajal nga xam ne bu génne day nekk opérationnel mën a daal di dem ci réew loolu ñu koy tàggataat ci yeneen tàggat yu bari loolu moo wuutale enseignement bi nga xam ne ñu fii ci université Ahmadou Bamba nga xam ne ay licence professionnelle la ñuy joxe te mooy koo xam dañ koy waajal bu génne rek mën a daal di nekk opérationnel ci terrain bi
kon noonu lañ fas yéene jotaay bi tëddee xam naa dañuy seq kàddu gi ak ki nga xam ne mooy docteur Djily Dieng moom it nekk fii ci université bi yor lépp lu jëm ci wàllu dongo yi moom lañ seqal kàddu gi ñu war koo jox la ci kon sëñ bi ñu ngi lay dalal incha allah bismillah. إنه يذكرنا التاريخ أن رجلا من بني جنسه تصدى لتحقيق أمل مستحيل في أنظار من لا بصيرة له. وليذكرنا التاريخ أن ذلك الجيل الواعي أمامنا الذي كان يتمناه آباؤنا وأجدادنا، هذا الأمل تحقق اليوم ونشأ على يدي هذا الشخص البارز رئيس جامعة الشيخ أحمد بامبا سري مامور باكي. هذا الحلم كان حلما فمشروعا، لكن على يدي هذا الشخص الذي كرس جميع حياته لإزالة العراقيل وفك الحدود توصل إلى هذه النتيجة القيمة حفظه الله ورعاه. آمين. سماحة رئيس جامعة الشيخ أحمد بامبا والمؤسس لها لم ننسى أبدا معنى بيت ذلك الشاعر النبيل القائل: وقيل رب رجل كألف ورب ألف قيمة كألف. ولن ننسى أبدا من خلالك ومن خلال إنجازاتك قول ذلك الشاعر النبيل القائل: ليس على الله بمستنكر أن يجمع العالم في واحد. حفظك الله ورعاك. Monsieur le directeur général de l'enseignement supérieur, monsieur le doyen de la faculté, FASTEF, la faculté des sciences et techniques de l'éducation et de la formation, le représentant directeur de l'université Cheikh Anta Diop, monsieur le préfet du département, distingués invités. kilifa yi fi teew ñu ngi nuyu ñëpp ci kàddu sëriñ bi. kàddu yi dalal la woon yoo xam ne dañ ne comme université bi dafa baaxoo ab langue boo xam ne moom la ñuy wax langue académique ñu ne nañ ko tàmbalee waaye kàddu yi sant la ak gërëm ak dalal mboolem ñi fi teew. di fàttali ne suñu ndajam tey nii li ko waral lenn rek la mooy détermination ak engagement wu nit koo xam ne dafa consacré mboolem dundam ngir dindi ay obstacle yoo xam ne ay maam ak ay waajuram muy mag ñu baax ñu nekkoon ñëpp ci réew loolu moo mosoon nekk seen yitte mooy fexe ba hada jiilul waahid bi nga xam ne bi nga koy wax ñu bëri dañ ñëwoon ay reer la ay gént la tey mu dëggu ci loxoom ci détermination ba tey jii ñuy feetee génération wala promotion bii deuxième promotion ñi nga xam ne ñooy détenteur de licence ci biir jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ko ci ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñooy récipiendaires yi di ndokkeel mboolem li ci xam-xam yi nga xam ne ñoo fi teew commencé bu comme ni ma ko limee ci kaw ba ci suuf professeurs yi nga xam ne ñoo consacré seen temps seen man-man ak seen am-am guddi ak bëccëg di jàppale sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ndokkeel yéen itam membre personnel administratif bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin alladhi nubiyu ala alihi wa sahbihi wa asna khadimihi wa ummatihi ajmain. bismi الرئيس ومؤسسة جامعة الشيخ أحمد بامبا سري مامور باكر أحيي وأهنئ لكم وأرحب وأسهل لكم في مدرج دار العلم الخبير كلية العلوم الدينية والإنسانية والحضارات التابعة لجامعة الشيخ أحمد بامبا. وأقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا بكم
وأبدأ في الترحيب والتسهيل الرئيس المؤسس سيرين مامور باكي، كما أرحب وأسهل مدير الدراسات العليا لوزارة التربية والتعليم البروفيسور أحمد عبد صو، وأرحب وأسهل عميد كلية التربية والتعليم والتكنولوجيا البروفيسور مصطفى صخر، كما أرحب أيضا المديرين السابقين للدراسات العليا لوزارة التربية والتعليم والبحوث والابتكارات، وأبدأ بالبروفيسور محمد سانكر، وأرحبه بالبروفيسور بابكر جي، كما أرحب وأسهل المفتش نور، وأرحب وأسهل وأيضا المدير العام للمعاهد الأزهرية سيرين سالو باكي شهادة الليسانس. وفي بامبي قد تصدر المركز 10 حاملين شهادة الليسانس، وفي كلية العلوم الدينية في دار قد تخرج المركز حاملين لشهادة الليسانس. وأهنئ بكم يا أبنائنا وبناتنا يا جيل القد ويا مستقبل الخريف. ولا أنسى ولا أتناسى الوفد الأزهر الذي منذ نشأة المعاهد الأزهرية في سنة 1975 ما زال الأزهر يوفد بعثة أزهرية لتعليم أبنائنا ولتعليم السنغاليين ولتعليم المسلمين الإسلام، بناية على قول الرسول صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. وأنا بنفسي قد تخرجت من جامعة الأزهر، يعني أعرف مدى حرص الأزهر بهذه المؤسسة. ولما تبنى الأزهر هذا المعهد في سنة 1967 منذ بداية ذلك الهدف ما زال الأزهر يوفد أساتذة يتحمل مجلس الأزهر أو جامعة الأزهر بنفسها كل اللوازم وكل الرواتب وكل ما يحتاج به. فهذا شكر واجب يعني نقدمه على الوفد الأزهري الحاضرين معنا في هذه الجلسة. نرحب بكم ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm te di leen dalal jàmm ci bis bii nga xam ne bisub lislaam la. li tax ñu njëkki arab yi dañu koy am ay gani arab. li tax ñu njëkki arab yi ni ko raisul muassis bi waxee luqa akademi bi jaanaa bi arab kon doonte wala ku lay na tan dees na ko wax ci arab soo ba ñëw ci li mu bokk ci ñëpp te mooy li ñu xam. kon noo ngi leen di ndokkeel ci bis bii nga xam ne bis bu am solo la ci ñun. am solo lool ci faculté bi waaye am solo lool ci université bi. kon yéen suñu doom yi toog ñoo ngi leen di ndokkeel ndax yéen a moom bis bi yéen a moom xew wi bis bi seen bisa di ndokkeel seen waajur yi nga xam ne ñoom ngeen àndal te ñu tegoon leen ci aw yoon ngeen ànd ak dal ak muñ ak sago ba yàlla dogal ngeen siggil seen waajur yi ak seen jegeñaale yi nga xam ne ñoo nekk fii. li ñuy njëkk a tàmbalee nag mooy lillahi ma axas wa lillahi ma ata. am na ay bokk yu ñu bokkaloon nekk ñu amoon pas-pas lool ci université bi àndoon na ñun liggéey bi waaye yàlla def te ñoom la ko soob yàlla leen yàlla dolli ngërëm ak yërmande ca fa ñu nekk di albarsaxul ahmadi yi. ñu tàmbalee ci
benn waxambaane bu ndaw boo xam ne ëpputoon ñeent fukki at mu demee ak ndaw waaye dem yóbbaale dënd bu fees benn la xam-xam te kooku lu kenn ko dul docteur Malick Diop amoon doctorat xamoon la mu xam lool mënoon ko lool amul ci yéen daan wax naan man munuma mën a fay ëssër te fasuma yéenee dellu gannaaw ndax li ko ëssër defal kenn ku ma ko defal amul di nekk li yu bëree fa mu jaar ak mu assisté bi association du Mourtada mu ne kon léegi ñëw gi may ñëw fii day nu naa lay yem dama ko war a fay kon docteur Malick Diop moom ni ñu taxaw ab taxawaay di ko fàttaliku ci barab bii ndax am nañu ne nii ñoo xam ne nii ñi ngi génn tey te taatal nañu ci xam-xamu docteur Ndiaye ak sëñ Moussa Ndiaye ñoom it teew nañ fi ànd ak sëñ bi liggéey Laaji Moussa Kouaté moom it teew na fi professeur Mokhtar Sougou sëñ Sidi Mokhtar Kounta ñoom ñëpp teew nañ fi sëñ Xasim Mbacke Mourtada sëñ Abdoul Karim Souleybi min Souriane أيضا حضر ليشاركنا في هذه الجلسة الشريفة والقيمة الشيخ أحمد مكي بوفدي moom it teew na fi di kenn ci waajuru ndongo yi nga xam ne nii ñoom ñoo war a jël diplôme yi incha allah waaye di am taxawaay sëñ bi moom it teew na fi ànd ak sëñ bi jotaay bi. délégation Espagne sëñ Mbacke Ndiaye teew na fi. bismillahi rahmani rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سعادة رئيس ومؤسس جامعة الشيخ أحمد بامبا الشيخ محمد باكر مرتضى معالي ممثل السلطة المركزية مدير التعليم العالي والبحث والابتكار سيد النائب رئيس جامعة الشيخ أنت جوب عميد كلية علوم وتقنيات التربية والتكوين سعادة عميد كلية العلوم الدينية والإنسانية والحضارات سيادة الأساتذة الكرام والدكاترة الأجلاء أعضاء الهيئة الإدارية والتدريسية التابعة لجامعة الشيخ أحمد بامبا بكلياتها العديدة المتنوعة أصحاب السمو والمعالي شيوخنا الفضلاء وضيوفنا الأعزاء زملائنا الطلبة نحييكم جميعا بأحسن التحية وأجملها وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد فإن من الشرف بل الشرف كله أن أعبر باسمي وبالنيابة عن زملاء الطلبة الخريجين عن مدى فرحتنا وسرورنا بهذا اليوم التاريخي العظيم الذي سيظل التاريخ يذكره ويفتخر به. ساداتي لا نستطيع الخوض في صميم الخطاب هذا إلا بعد الوقوف وقفة كلها الدعاء والتذكار لأساتذتنا المرحومين البروفيسور يوسف لو والدكتور مالك جوب وزملائنا الطلبة المرحومين الذين كانوا معنا من البداية في رحاب هذه الجامعة. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يغمرهم برحمته وغفرانه. أيها الحاضرون العظماء، اسمحوا لنا أن نتقدم بالشكر الجزيل والاعتراف بالجميل لفضيلة الشيخ مامور باكر مرتضى على ما بذله من جهود ميمونة في خدمة العلم وأهله، كما أسدي أسمى آيات الشكر والامتنان إلى جامعة العريقة ممثلا في طاقمها الإداري وأعضاء الهيئة التدريسية bi nga xam ne ni moom lañ tegleel professeur Youssoufa Lo di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram waaye njaboot bi mu fi bàyyi itam suñu borom teg ci loxo ba yéen yi amoon ci liggéey ko ci biir Azhar liggéey ko ci biir Sénégal liggéey ko ci xam-xam yàlla jàppandal ko ba mën koo njaboot boobu mën ko caa wóotu ci gën jaarale ci anam jërëjëf loolu
kon ñu woo njabootu professeur Malick Diop ñi fi teew ñoom itam sëriñ bi jox ko diplôme de reconnaissance bi nga xam ne nii moom la ko université jagleel. ñu teew ci njabootu docteur Malick Diop su fekkee kenn teewul rek amit nag koy jëlal xam naa après ñu gardé ko ñuy jox incha allah. kon amidul kulliya yenu boo xam ne docteur Malick Diop fi tasallum shahada yi nga xam ne nii tadul ala ixtilaafi jaamia fi hada al-juhd al-kabir alladi basalahu docteur Malick Diop fi sabil xidmati al-ilmi wal islam kon rahimahullah wa askanahu fasiha jannati jërëjëf shukran. bokk na ci ñi nga xam ne itam sëñ bi bëgg na leen tam ay diplôme de reconnaissance ñi ñu taxawal ci liggéey bi ñoom itam ni ko amidul kulliya waxee léegi nga xam ne nii ba si ci liggéey ba léegi moom ñoo ko ànd ñu am taxawaay yu am solo ñu njëkk cee jox professeur Mouhamed Sankharé nekkoon directeur bu enseignement supérieur moom itam taxawu sëñ bi ci fànn yu bëree bëri moom itam sëñ bi ñoo koy jox diplôme yi ñu noonu. shukran barakallahu fikum kon nag sant bu baax professeur Sankharé ci taxawaay bi ak itte ji ci jàng si Ahmadou Bamba jërëjëf. kon ñu jox diplôme de reconnaissance professeur Babacar nekkoon directeur enseignement supérieur moom itam taxaw ci wetu sëñ bi liggéey bu am solo boo xam ne def na ko ci njàng si Ahmadou Bamba kon professeur shukran jasilan. kon tam ñu woo professeur Ahmadou Sow nga xam ne ni moom moo nekk directeur enseignement supérieur jamono yi nekk nii moo itam di taxaw sëñ bi di ko jàppale ci liggéey bi kon professeur ñoo ngi lay sant di la gërëm. shukran jasilan. de la formation extérieure dans la supérieure. ay fan yu néew ci ginnaaw li ñuy organiser fii dañ ko doon def Pastef kilifa bu mag taxaw fa ne la ñuy wax nañ ko wax ci wolof buñ paree doo koy tënk ci tubaab nañ ko bàyyi di ko wax ci tubaab doo koy tënk ci wolof ngeen jéggal ma bon ma jéem koy wax ci wolof jéem koy tënk ci tubaab. Monsieur le Président Serigne Mamour jërëjëf. Monsieur le Directeur général de l'enseignement supérieur, je devrais dire messieurs les directeurs généraux de l'enseignement supérieur ndax fii yàlla dimbali nañu tey am nañu ñetti directeurs généraux monsieur Sow jërëjëf Mamadou Sangaré Ababacar Gueye di gërëm loo ak équipe pédagogique bi nga xamante ne ñoo fi nekk te ñoo ñu invité bala may sori ci kàddu gi ma wax lan mooy FASTEF ak faculté ba nga xamante ne moom la ñu yàlla dégg faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation yàlla dafa def mu am ñeenti mission noonu la ko assemblée nationale tëggee woon loolu moo nekk ci loi bi ba ca njëkk mooy dañ ne sant ñu former ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi formation initiale ak formation continue ñu leen di jàngal ba pare teg di wéy di leen tàggat fépp fuñ mën a nekk yokku ci ne képp koo xamante ne inspecteur la mooy ñu leen ñaras war a saytu ñu leen di tàggat te di leen jàngal ci njàngam ñu ne nag loolu du ngeen cay yem da ngeen ci war a boole recherche ngeen di gëstu ndax la ngeen di jàng mën a leer loolu moo indi technologie ba ndax bu ñu amee faculté boo xamante ne dafay am science de l'éducation
science de l'éducation boobu dañu war a xam lan mooy sabab ba ndax mu mën a leer ci bopp ñu koy jàngal mooy technologie bi nga xamante ne discours la sur les techniques au-delà de ça. ñu ne bu ngeen defee recherche ba pare dafa laaj ngeen defar matériel didactique boo xam ne dañ ko mën a séddale loolu daanaka war nay mën a leer ci ña fa nekk yëpp même bu ñu leen ko waxuloon ñu war ko mën a jëm dafa am loo xamante ne binduñu ko te ñu koy laaj moo di ni bu ñu xoolee la nga xamante ne moom lañ bind ci fonto réew bi moo di ni dañ ne dafa nekk un peuple un but une foi loolu amul ci benn téere mathématique bañ ko bind ko ci benn téere histoire ak géographie wante moom la Serigne Lo jëmmal léegi ba mooy wax lan mooy mandarga université kon ngeen xam ne nekkul ñun Pastef ñoo fi ñëw di ut luñ leen dimbalee mais dañ ñëw dimbali koo leen ndax liñ fiy jàngale ak liñ fiy jàngalee ñu mën fay jàngee noonu la ñuy jàngalee ñun ndax mën a defar ay nit leneen li nga xamante ne moom laa cay mën a yokk bañ a guddal mooy dafa am ñaari tànk yoo xamante ne dañ ñu koy teg buñ nekkee ci faculté bu mel noonu bu njëkk ba mooy problème mu langue la question de langue ki nga xamante ne moom lañ jàpp ci ñëpp xam-xam ci yu mel noonu mooy Vygotsky ab soviet la daf ne li ngay wax ci sa làkk mu leer wax ko ci làkku jàmbur mu leer dafay mel ni nu algèbre di mel ci arithmétique dafay yóbbu xam-xam ci foo xamante ni niitukaay la bu ñu amee foo xamante ne nañ fay jàngalee arabe noonu la ñu fay jàngalee français te wolof ba leeree noonu mën nañ yaakaar ne niitukaay yi dina leer fii ñuy jàngalee loolu la ñu war a jàngee fii la waaye ñu ko fi jàngalee. beneen ba ca topp am ñaari borom xam-xam yoo xamante ne ñu ràññeeku lañ ci problème mu njàng ak jàngale ak problème mu science kenn ki ñu koy wax William Arthur kenn ki ñu koy wax Albert Einstein yàgg lañ ko dégg kenn ki daf ne lu mel ni ab université jàngal ci nit mu tëri lu war a mën a nekk la waaye lañ koy sant mooy xale ba mën a togg xam-xam ndax toggam xam-xam moom mooy liggéeyam ëllëg gis nañ ne fii xale yi yemuñ ci jàng tëri ko mais ñu ngay togg xam-xam te yàlla dimbale woon na ma dem baab day gis lañ fay liggéey yàlla dimbalee na ma ñëw fii dem naa également Dakar donc yàgg naa xool ak université bi nu ñooy liggéeyee donc togg mu xam-xam moom xam ngeen ko. ñu fàttali sëñ bi ne la sëñ Mamour Mbacké ci turu Touba ca kanam moom it bokk nañu fi teew ci jotaay bi bismillah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim sëñ Mamour Mbacké yi ma dend moom ma may ma toog fii di jël kàddu gi nekkoon mën naa demoon feeñ toog wax ak yéen maa ngi gërëm ñi fi nekk ñëpp di nuyu ñi fi nekk ñëpp ci turu sëñ Mor Mbacké xarit yi soppe yi taalibe yi ñëpp maa ngi leen di gërëm ci turu sëñ kàddu yi may jël kàddu d'abord gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy def tey ci seen diplôme muy étudiants yi nga xam ne ñu ngi sama pare di leen gërëm di leen félicité olof Ndiaye day wax nekk jàng yàggul ñàkk jàng rek moo yàgg ndax doo xam kañ maa ngi leen di gërëm di leen félicité ñaar laay retenir ñaar laay jàpp ci koo xam ne ñu ko formé université Cheikh Amadou Bamba fu ma dem dama ko fay wax te loolu mooy dëgg ci man mooy xam-xam bi bi ngeen jox mais mën nañ ne xam-xam mën ngeen ko jëlee fii mën ngeen ko jëlee France mën ngeen ko jëlee ci dëkk bu ngeen def mën ngeen ko jëlee xam-xam mais benn bi ma gën a dal mooy yaru bi ngeen yaru ku taxaw étudiant Cheikh Amadou université Cheikh Amadou taxaw sa kanam bu waxee nga xam ne kii am na xam-xam mais kii tam yaru ñaar boobu laa gën a naw ci yéen te soo ko seetee loolu moo xaw a ñàkkal tuuti ci suñu dëkk maa ngi leen di ñaan fu ngeen toll yar boobu ak xam-xam boobu da ngeen ko jëndi bu am muy benn ñaareel bi maa ngi ndokkeel enseignant yi nga xam ne ñoo leen jàngal dama naan enseignant kenn gënu ko généreux ci àddina ndax soo amee xam-xam jël sa xam-xam toog ko sotti ko kee mu am xam-xam kenn gënu baa baax
te soo ko seetee yonent bi yaa Rasulallah moom la ñu wàcce alxuraan bi dina bu ko jàngale woon tey kon kenn julli kon enseignant bu nekk yaa ngi toppatoo yaa ngi jéem a roy yonent bi yaa Rasulallah. maa ngi gërëm sama collègue enseignant yi nekk yëpp ñetteel bi damay ndokkeel seen i waajur di leen bàyyi ngeen nekk école topp leen ànd ak yéen di leen jàppale ba ngeen egg si fi ngeen egg si ba am diplôme fu ngeen toll ci àddina na ngeen leen sargal fu ngeen toll ci àddina na ngeen leen respecté ñaar ñu am diplôme rawante mi ngi nekk rek li ngay wan sa waajur rek moo lay ñaanal nga egg foo xam ni sa morom bi nga amal diplôme maa ngi ndokkeel seen waajur yi ñëpp maa ngi boole ci ndokkeel bi tam kenn koo xam ni du féen ci bu amee activité yu mel nii mais man amoon Sow directeur général enseignement supérieur moom lay gën a liggéeyee muy Serigne Jigal moom lay wax organisateur de l'ombre koo xam ne mu ngi nekk ci suuf doo ko seen sax ci organisation te daw ndànk ñëw dox ndànk def li muy def te wallaahi moom lay toogal ci liggéey xam naa pas-pas bi nga xam ni ci njiitam bi la ko seen Jigal maa ngi lay sant te jàmbaar ma ñetteel li may eggale na ci kàddu bi mooy sant sëñ Mamour Mbacke Murtada fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba moo koy teg nag ci ne étudiants élèves yi bu ñu amee seen baccalauréat da ngeen di jël yóbbu leen ci université yi ak ci école privée yi ñuy jàng avant 2019 dañuy jël yóbbu ci université yi bu ñu fayee ci université yi nga xam ne seen état bi moo ko moom yóbbu ci établissement privé yi université Cheikh Ahmadou Bamba ci la ñu ko te du yóbbu boo xam ne da ngay jël rek jox leen li ñuy jàngale étudiant bu am bachelier arabe ñoom rek ko mën a jàngale ci Sénégal ak université de Touba bi nga xam ne yokk na ci lañu ci donc buñ si nekk woon ñu jëlal bachelier LAL du ñu am fenn fu ñu leen yóbbu ndax bu ñu demee université Cheikh Anta Diop Dakar tam ci def département d'arabe foofu français la ñu wax dina am jafe-jafe ci français loolu laa koy jëkk a gërëm ñaareel bi même bi état bi nii bu ñu yóbboo ci établissement privé ñoom dañoo continuer ànd ak ñun ma xamal état bi xamal ko sama ministre ne ko bu ñu fa yóbbulee nii du ñu am fenn fu ñuy jàngee te enseignement bi gën ñoom ñu leen ko mën a jox mu ne ma continuer leen jox ñaata laa koy joxe 2021 mët nañu ñaari junni 2022 mët nañu ñaari junni bëgg démb laa calculé 1462 junni bu toppalee te aw ma woon feneen fu ma yóbbu fu foofu ñetteelu gërëm bi établissement privé da nga yóbbu sa doom xam nañ ne état du fay à temps buy fay dem du fay lépp dañuy génne xale yi génn ci biti université Cheikh Amadou Bamba mosul génne benn xale mosul téye diplôme benn xale ne ko boo fayal lu moo def sa diplôme mosul téye benn signature loolu tam sëñ bi maa ngi la koy gërëm ndax dina tax sa baax rek moo ko def yàlla mu yàlla gërëm li nga ma defal nag moo xam ne tey réy na ci man mooy ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon directeur général enseignement supérieur professeur Sangari di sama mag moo jëkkoon nekk directeur général enseignement supérieur Babacar Gueye topp ci man Babacar Gueye laa wut ñu nekk ñetti directeurs généraux yoo xam ne ñoo jaar enseignement supérieur yaakaaruma ni ci àddina ci Sénégal nit mos naa mën a dajale ñetti directeurs généraux yu mën a sëñ. préfet département Mbacké mais sous-préfet arrondissement Ndamba n'est-ce pas donc préfet dafa am ngànt moo tax ñëwul ci daje tey moom ak gouverneur ñoom ñoo ma digal ni mën naa ñëw wutu leen ci ñëw gi ñu waroon ñëw fii tey di am kontaante bu baax parce que dégg naa léegi professeur Moustapha Sokhna am na lu mu wax ma respecté dogal boobu nga jël mooy ñu wax wolof bu ñu paree ci ñambaas tuuti kàddu ci tubaab ñu def ko tàmbali ci di nuyu mbooloo mi fi def yëpp di ci jiital Serigne Mamour Mbacke Mourtala ak Serigne Ahmadou Badawi Mbacke di leen ñaan kaddu yi nga xam ñu ngi ko yëkkati muy kaddu nuyu ak kaddu ziar ñu jàllale ko ci mboolem njabootu Serigne Touba yi te Serigne Mountakha jiitu ci di nuyu aussi bépp kilifa bi fi teew muy universitaire autorité académique autorité municipale ak
bépp kilifa bi fi teew xam naa lim leen ñu ko naroon a def fi la ñu nekk ba timis waaye kenn ku ne ñu yëkkati nuyoo bu tolloo ak sa daraja di ko teg ci sa loxo. suñu intervention nag moom xam naa lu gàtt lay doon ci ñetti point rek lañ koy accès bu njëkk bi mooy féliciter ak remercier Serigne Mame Mor Mbacké. bi ma gisee ni lii moom moo ko def dafa am lu ma fàttali ndax man bi may jàng en 1988 dëkk bi ma nekkoon dafa amoon Institut Al Azhar. Institut Al Azhar yaakaar naa Serigne Mourtala Mbacké moom moo ko doon promouvoir donc bu ñu nee moom il y a 30 et quelques années wéy juróom bu góor mi ngi doon liggéey ci lii tey mu toll fii dañ ko ci gërëm di ko ci sant. loolu nag dafa am benn góor mu mosoon wax mu ni man ndam lu mu def rek lay seet donc loolu dañ ñu ci seen maam ñoom la ciy gërëm bu baax a baax di la féliciter. beneen bi mooy ñuy féliciter récipiendaire mooy ñi nga xam ni yàlla dogal nañu pare seen formation paree di pourquoi ma wax paree di dinaa ci dellu si après ba war a jot seen i lijaasa ñu di leen féliciter bu baax a baax waaye li tax ma wax paree di mooy njàng du yegg du jeex da ngeen a am lu ngeen jot muy benn étape waaye da ngeen a war a continuer li tax moo wax loolu mooy xam naa pour wax ko ci wolof dina jafe dama wax ne adduna bi léegi ce monde est un monde de compétition où pour se faire une place au soleil il ne suffit plus d'être bon il faut être excellent xam nga loolu duñ koy kàddu waxee ci wolof firee ci wolof mooy adduna bi léegi dafa jaxasoo dafa bëri course de vitesse course bu yàgg la bu rëy ba nga xam ne léegi bu njëkk nit bu daan am certificat dañ koy wër pour mu am liggéey c'est-à-dire ki am certificat la ñuy wër di ko seet pour jox ko liggéey léegi nag mu dem ba nga xam ne nii nit ki day am ay diplôme yu kawe ba pare du mën a. moom Serigne Mame Mor Mbacké mu def discours am jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy jot diplôme yi tey jii dénk leen waaye jëmale ko aussi ci mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñu àndandoo diglu ko ci yar ak teggin bu ko defee bu jeexalee nag door a jëm ci li nga xam ne mooy remise de diplôme loolu lañ noonu lañ ko si doxalee programme bi kon ñu àndandoo diglu Serigne Mame Mor bu paree daal distribuer li nga xam ne mooy diplôme waaye ñuy dem. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin salawatullahi wa salaamu ala sayyidina muhammadin abdihi wa rasulihi xanaa rek li doyen Moustapha wax professeur yi wax li mu waxoon ne dafa am ku leen ne ba ngeen di tàmbali seen wax nañ ko wax ci làkk ba fi nga xam ne ñu bari dégg nañ ko kon ñu tàmbalee ci loolu bu ñu noppee tamit ñu may nu rek ay baat ci langue bi nga xam ne moom la ñuy jàngee ci fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba foofu it liñ ci bëgg a wax rek moom la ñuy wax toujours làkk mooy li nit ki mën a jokkonte ak moom damay jàpp ne sax te alxuraan ne wa allama aadama al asmaa kullaha dafa mel ne dafa mel ne kon moom mi ñu meññ dafa xam na lépp kon ñi ngi nuyu ñëpp li ma bëgg a tàmbalee tuuti itam loo xam ne conseil académique sax yëgaguñ ko mooy promotion ñaari promotion yi fi nekk dafa am ñaar ñu ko bëgg a tuddee kenn ki sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou la ki ci des Alaaji Baara nañ ma bàyyi ma expliquer li tax du Alaaji Baara loolu sëñ Fadilou sëñ Mouhamadou Moustapha wante fii ba ñuy créé Institut Al Azhar 1974-75
ñu bari dañu doon wax ne école dañu doon séparé ñaari tur ñi ne école ñi ne daara moom pour man mooy ñi nga xam ne dañu defee ne ñooy ñi jëmul fu bari wala ñoom ñooy sëriñ wala ñoo xam ñooy kaw bu baax ñu ko mën a tuddee école bar bi ci trois ñu ne ko ñooy féete kaw waaye ci biir daara yooyu tamit dafa amoon ay xaaj am na ñoo xam ne dañ ko nag daara mooy nga teg nit sa àlluwa rek wax ko wala nga toog di mën a téere ñu bari ay ñoo xam ne sax bu romi daara lañu dañu ne woon lii nga xam ne moom la sëñ Mourtala di def dafa mel ne dafa soppi seen jëf te sëñ Mourtala loolu sëñ Tuubaa naan duñu taña ko ñaar ñooñu képp ñoo doon jël seeni doom diggante bi nekk àll bu rëy ñu di leen dugal ci oto di leen indi booba oto 404 yóbbu ñu di indi seeni doom ñoom ñii di ay njabootam ba wóobu leen ndax ñu lu ñuy def lu nekk dañ koy def ci niñ jàppe ne loolu ko tax a jóg su mel ko waxoon ñuy sonn di indi mbay ak day dem loolu parce que luñ mérité la ndax boobu man xam naa lu bari nañ ñoo xam ne nu mu wuñ woon sax su école bi loolu doon ci doon sëñ Tuubaa ko defoon te ñëpp a ngi fi woon boobu kon ñi bàyyi woon na ñoo xam ne sax doon nañ ci boole leneen kon ñoom ñu bokk ci yëf yi ba nag ñu jëlee ko noonu loolu moo tax ñu di leen tudde ñaari promotion kon loolu waa kër njabootu sëñ Moustapha Fadlu sëñ Bara ngeen xam ne du fa ngeen toll ci seen diggante sëñ Tuubaa boobu benn affaire mais même bi la ñu ko mbiri toog loolu moo tax kon conseil académique maa ngi leen koy soog a yëgal ngeen baal ma ndax dafa am yoo xam ne rek loolu lañ ci dugg kon bu ñu nuyoo kilifa yi fi nekk yëpp xëy na danañ ko waxaat tuuti ci langue bi ñu jàngee fii waaye noonu rek lañ ko gis nag langue bi ñu fi jàngee rek wax te itam ñëpp fi nekk moo tax ndax ñëpp fi nekk ñi xam ne xëy na dégg ñu wolof wala dégg ñu alpulaar wala dégg ñu nangam waaye langue bi nga xam ne Sénégal yi day fee noonu leen doon fi demee kon buñ ci waxee dañuy dellu si li nga xam ne ñoom ñëpp ko bokk kon bu ñu nuyoo kilifa diine yi fi nekk yëpp ñii di suñuy rak ak bi Cheikh Ahmad Badawi yi ak kilifa yi nga xam ne yëpp duñu déglu lim bi day xaw a jafe suñu noppee dolli ci nag kilifa yi nga xam ne ñooy le professeur Ahmad Abdou Sow mi nga xam ne moom teewal le ministre Moussa Baldé teewal fi dafa boppam mun directeur de l'enseignement supérieur ni ngeen ko waxee ne ci biir jëf yi tamit lu yéeme la mooy professeur yi nga xam ne ñoom ñëpp ay professeur université damay wax ne ñoom ñii kenn du leen influence léegi laa ko wax ne ko yéen ngeen jël milliard may ko nit moo leen gën ngeen favoriser ko ci xam-xam kenn du leen influence ci xam-xam luñ ci gis nag bay ñu ci dara boobu ni seen niveau moo toll foofu bu ñu yoroon milliard yi leen may ma ko ak waaye kii bi dafa tricher est-ce que mën ngeen ko war valider duñ ko def ndax buñ ko defee duñ nelaw kon ñooñu luñ ñu wax dañuy soññ wax naa ko ne ko am nit boo ko waxee lu niru neex te kare bu dee nit day war a laxasaayuwaat waaye bu mu defee ne moo toll noonu kon ñoom seeni wax ca noonu daf ñuy soññ waaye duñu taxa xoobali ko yan leen yàlla dimbale leen sax ndax li ngeen am ba egg fii kooku mission la du lu yàlla di ko ñëpp xam-xam du njaaxaan li leen yàlla def ci cëri ci at ci sunum réew ngeen ngeen doon jàngale bi soxlawu leen milliard soxlawu leen ku leen tagg soxlawu leen ku leen ŋañ loolu lépp seen yéen nekk am na lu ngeen xam loo xam ne foofu ngeen nekk loolu tamit moom rek wax rek ne al li ñuy wax ne al ulama warasatul anbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yéen leen représenté am na ko ko junj léegi muy yow ak professeur Sankharé ak professeur Babacar Dièye di gërëm foofu ba di gërëm boole tamit professeur Moussa Fass wax ngeen di qualité yu bare
ñi ngeen ko gisee la damay wax ne ñoom ñi nga xam ne ay producteurs mathématiciens dañoo mel ne dañoo nekk ci beneen monde te li ñu jàng du ñu tuuti moom ñoom sànq waaye nii mu mel fii mu dem muy école normale supérieure moom moo ñu ci jóg kon déplacement ak ñoom ñii seen déplacement ay caaxaan influence du ko def alal du ko def dara ji du ko def kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen dalal ngeen jotoon na ministre de l'enseignement supérieur moom itam jotoon na ci départ mooy président de la République di nuyu bu baax recteur université Anta Diop Amadou Ali Mbaye moom itam ci ubbikoom ndax dem nañ fa waaye moom itam nit ku am solo la ubbiku ndax université Anta Diop bokk na ci def naa ci université yi gën a raw ci àdduna bi kon bala ñuy def bay ci ñeenteeg nit day fekk ñu xam ko ñu xam ca dara am na ñoo xam ne du ñu làppatu kon ñu ngi leen di sant te tamit ci encouragement boobu di gërëm bu baax di fan moom di nuyu bu baax Babacar Samb moo xam moo yor jàngale école yi ak courant yi ministre de l'éducation nationale ba nuyu tamit ministre de l'éducation nationale ak Ousmane Ba moom tamit moo xam jàngale arab yi ci ministre de l'éducation nationale ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal di nuyu tamit à l'hasard tàmbale ko ci seen Sadio moo xam moo nekk ci kanam moo ko jiite ak boo dem mu dalaay yi directeur yi mu àndal ak personnel ñi nga xam ne ñëpp ñooy à l'hasard di nuyu bu baax Mamadou Ngom moom mooy secrétaire général ci inspection bi di nuyu bu baax ak di dalal nag ñëpp di takriimi abnaa'ina hamalati shahaadati licence li duf'ati thaniya في العلوم الدينية والكهروميكانيكية والزراعة والرعي والتكنولوجيا إدارة المعلومات والأغذية والزراعة. فهذه النتيجة مشارك للشعب السنغالي وللإسلام لأن جامعة الشيخ أحمد بامبا تسعى لخلق إنسان متكامل ومواطن صالح منتج وتخريج أجيال مستقلة بهويتها الشخصية وثقافات لا شرقية ملعبة. ولهذه المبادئ نحاول دائما وضع برامج تربوية متوازنة تجمع بين العلم والدين للاستفادة بالخدم الصالح والجديد النافع ومحاولة الإبداع في الفهم والتفكير والاعتماد على النفس والتوكل على الله لمواجهة التداخل الثقافي الذي يسبب لكثير من أبنائنا صعوبات في وقت الفرق بين ما هي قيمة ثقافية أو حضارية أو بدوية وما هي قيمة إسلامية رفيعة. صحيح كما قال العميد نحترم لكل الآراء والمعتقدات والانتماءات ولكن منهج الجامعة يتقيد بالسنة المطهرة والتصوف الصافي ولذلك ندين أي تطرف في الطرفية والحزبية داخل الحرم الجامعي. أعتذر لأني رأيت بعثة الأزهر الشريف نشكركم على حضوركم. أنا منذ أوائل السبعينات كنت حاضرا أعرف كابتم مشقة كبيرة ونقول دائما أن المصريين بكل ما فيهم من الشجاعة كانوا معنا في الوقت الأول منذ النشر بداية الأزهر. نشكركم ونرحب بكم وأنتم في بلدكم وفي بيتكم. بارك الله فيكم.
ma ci tënk tuuti rek ngir ni ma ko waxee woon rek la kon ñu ngi uhanni jamii at-talaba alladina najaru ala jawaabihim wa narju min allahi lahum at-tawfiq liñ ci wax bariwul niñ ko waxee woon rek la mënoon naa ñàkk sax waaye dañu ko noté rek tuuti ndax liñ wax lépp barab bi la ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi fi nekk yépp di ndokkeel xale yi di nuyu doyen de la faculté Abdourahmane Lo ak mboolem professeur yi nga xam ne ñoo fi nekk ak administration monsieur le directeur général ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di wax ne ak lépp lu ci def wax naa leen ne ñoom kenn du leen géttal seen xam-xam mayu leen ko seen honnêteté mayu leen ko mu doon àll rek ak ŋaat rek yooyu yëngalu leen ñoom moo tax lu mu def ci ñun wala mu wax ko du influence mu def ko ci ñun du dañ koo neexal moo ko tànnal boppam di ko defal boppam waaye nag loolu responsabilité nag du ñëpp ko mën a attan moo tax ñu mel ni ñoom ay missionnaire lañu dafa am loo xam ne ki ñu koy teg yonente yi sax yàlla def ko daal na moom ay sëriñ Thierno Sane ti daawul jëm sam jëm benn mbusoo bi rek daal di koy def yonent wala mu sant ndaw déedéet da koy tànn ci base ba kon ñoom ñii nga xam ne ñoom lañ lim lépp nga xam ne kenn fëkkante wu jël sa morom te ñun ku ci nekk bañ fay dem di xam nag am nga noonu ñu doon xoole sax parce que ñoom itam duñ jënd kenn ku ci nit am na ñoo xam ne sax xaw si ñëw ci tuuti ñu bàyyi leen luy dem néew ñu leen may dimbalee ñu ci dara dañ leen a bàyyi lépp luñ mën a wax buñ ci waxee ñu jàngat ko buñ gisee ne loolu la ñu taxaw te mais muy effort boo xam ne ñoom ndax université yow am ngeen ne ba ñuy def lancement bi yëppoon ngeen xam ne woon am nañu ne woon mënul nekk lépp rek laay wax ci réunion bu ma amoon nag waa Azhar man leen bi ñuy gas fii am na ñu ne woon seen ñi fiy jàng seen i bàyyi juddoo ko mais fi mu ne am na ñu fi liggéey bay dundal ay bàyyi jàng te loolu lépp mënagul fukki at muy loo xam ne bariwul ci ñoom ñi xam ci ay université xam nañu ñi ko waxoon it xëy na xam rek a tax ñu wax waaye waxewuñ ko woon nag jàpp ma ne loolu la parce que booy xam-xam nañu wante damay wax ne yonente yi ñëpp xam ngeen ne 313 ñoo ci kay wala ñoom lañ ci ñoom ci gën a mais bari nañu wante yàlla dafa wax ne yonente bi ñeent ñoo ci am détermination ñeent mu ne ko defal na ñoom parce que kama sabar pour la rasul est-ce que moom kon ca la bokkoon déta li ca biir ci détermination boobu moo tax may wax ne am nañ ci loolu sax mu ci égalité mais li yàlla wax aadama wala xad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman defe naa ne baat boobu ku jël ci sa géologie war ngaa xam ne lépp lu ci biir ci parce que Le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB, Serigne Mame Mor Mbacké Ibn Cheikh Mouhamadou Mourtada et le conseil académique ont l'honneur de vous inviter à prendre part à la cérémonie de remise de diplômes et de graduation qu'il organise le mercredi 14 février 2024 à l'enceinte de l'amphithéâtre de la faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations de Touba Ndam Darou Alimul Khabir. Ce sera à partir de 10h. Messieurs, dames, cette cérémonie marque le couronnement de la deuxième promotion du premier cycle licence dans diverses spécialités. Séances religieuses, électromécanique, informatique de gestion, agriculture et élevage, agroalimentaire et des spécialités qui occupent une place très importante dans la vie de l'université. Messieurs, dames, retenez bien, la mise en place sera bouclée à partir de 9h. Votre présence est vivement souhaitée.